looloo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am baat bu wolof di wax baat bi moo di ku la ñaag moo la ëpp reer mais yonent bi Muhammad kenn mësu ko ñaag parce que mësul yalwaan waaw kon lu ko yàlla jox rekk daf ko fekk fa mu nekk mu yëkkati ci yéeneem jox ko ñi mu yar sax nanguwuñu yalwaan bu ma koy wax nag waxuma yalwaan yi ñu miin ci mbedd yi am na ku nga xam ni lu kilifaam rëy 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 du ko ni jox ma nàngam bis dafa dal Omar Samb daf ma yóbbante ni daf ma soxla ma ñëw ba ci buntu kër gi wax ki ma fi fekk ni ko waxal Baye Omar ni ko ñëw naa mu ñëw dugg si ci sama oto ma ni ko dañ ma wax ni ma danga ma soxla woon mu ni ma moom day xanaa xalaatu mag rekk ma ni ko nu mu demee noonu mu ni ma bu ma sañoon dangay gisee góor gi nga ni ko bu ma sañoon li la mag ñi joxoon dama bëgg nga jox ma ci ma ni ko man waaw ma ni ko kon de xawma sama bopp dafa mujj xàqataay moom bàyyoo ma ni ma man de yéen jaaxal ngeen ma ñu dara saful waaw waaye fekk na am na loo xam ni boo ko xasee ba xamit na mu demee doo ko yalwaan waaw looloo tax yonent bi xaarul sunu boroom di ko ñàkk yàlla riire fa mu riire rekk ni ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna waaw mu jeex ni ko bu ci nekk waroon tax nga sànku ma jël sama responsabilité fekk la fa ma la fekk def la la ma la def jox la it la ma la jox waaw ba mu ca jógee mu laaj ko laaju taxqiq alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dikrak waaw ni ko jaaxle jaaxle yi daan ñëw ci dënnu nit ba jaaxle jaaxle ya xatal ko fexe naa ba firi sa dënn ba jaaxle jaaxle ya amatu ca waaw
yéen yi daan jàpp gannaawu nit ba siggi di ko të waaw sunu boroom ni ko fexe naa ba yen ya teggil naa la ko ñu ko bu ñetteel bi nag moo di jaratul ngay sonn pour ñu xam yaay kan ndax rafaana laka dikrak waaw mu jeex mu xam ni lu muy wuteeti amul yàlla jox na ko yim ko waroon a jox yépp